wax dëgg yàlla dama bëgg a adresse dara imaam yi yëpp war nañ si waxtaan mooy ne ñun ñëpp ay jullit lañ waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu al muslim axul muslim innama al muminuuna ixwa jullit sa morom jullit mooy sa mbokk masalul muminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim ka masalil jasadil wahid ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bissahari walhumma ya ayuha nnasu inna xalaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum dafa am social media bi mu ngi bugg a yàq suñu réew yi fii sakanduma Gambie fii Sénégal Guinée Conakry comme que fii lañ nekk mbiru xeet nañ ko teg élection mu ngi ñëw 2026 yal na yàlla musal si fitna benn nit moo mun a toog si toogu bi waaye government bi xeeti yëpp dinañ fa nekk su nekkee ñu ngi sos ay parti ñu ne parti bi pël yi la wala parti bi soose yi la parti bi wolof yi la parti bi naar yi la parti bi loolu mu ngi bëgg a dugg suñ dëkk bi ak tamit problème di wax ne pël yi ñoo gën yeneen xeet yi wala soose yi ñoo gën yeneen xeet yi wala maslan wolof yi ñoo gën maslan yeneen xeet yi loolu nañ ko teg gis ngeen Mali fu nekk ni problème bu fa nekk yàlla na leen yàlla dimbali mu fayal leen fitna bu fa nekk Mali Burkina Faso ngir ne ñi ñëpp suñuy dëkkandoo lañ Mali su amul jàmm dina affect même suñu tabaski bi ñun ngir ne foofu la ñuy jëlee jënd xar indi ko fi ñooñu suñu nekkul si jàmm baa di nga dem foofu jënd tabaski indi ko fi kon yàlla nañu yàlla defal jàmm nañu bàyyi mbiru xeet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la njëkk a xeex mu ne bàyyi leen mbiru xeet yéen ñëpp kullukum min adam wa adam min turab tey maa ngi nii yow yaa ngi nii tubaab baa ngi nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne hey dégul leen ma wax leen arab gënul ku nekkul arab ku ñuul gënul ku xees gënul ku xonq fu ñu gënante mooy ragal yàlla subhanahu wa taala bu kenn am gëm-gëm ne soose yi ñoo gën yeneen xeet yi wala pël yi ñoo gën yeneen xeet yi wala arab yi ñoo gëneen yeneen xeet yi loolu amu fa gis ngeen Bilal place bu ko yàlla teg Abu Jahal bàyyi Yonent bi fan la ko yàlla teg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu yégee ci asamaan si Isra wal Mi'raj dafa dégg koti dal Bilal bu Rabaa ci àjjana bi bu mu wàccee mu ne yow Bilal yow lan nga jiitoo nit ñi mu ne déedéet aw ma dara lu nga xamante ne secret bu may def ñeneen ñi fekk defuñu ko waaye mu ne lu dul na rek toujours dama dee ànd ak njàpp te su ma njàpp su tojee rek su ma eesalaatee su ma njàpp rek damay julli ñaari rakka mu ne kon boobu moo nekk secret bi gis ngeen bàyyi ji mu ngi si safara tabbat yada abi lahabin wa tab Bilal mu ngi si àjjana bi kon du si xeesaay bi du si ñuulaay bi lu tax may wax ni ñëpp ñu ngee tiit kuy seetaan social media bi lu nekk di daw si Gambia ñu ngee ñaan yàlla suñu élection bi yàlla subhanahu wa taala mu def mu romb si jàmm yàlla tàndal ñu ku gën ngir ne moom moo xam képp kuy développe réew mi di fi indi jàmm yàlla na ko yàlla jox réew mi nañu bàyyi suñu xel buñ fi indi mbiru xeet gis ngeen Abu Zar dafa saboote woon Bilal mu ne ko yow mii nga xamante ne sa yaay jaam bu ñuul la Bilal bu mu meree Bilal bu mu meree dafa dem mu report ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man de yaani Abu Zar saaga na ma tey de saagee na ma ngir suma yaay ku ñuul la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam o Abu Zar mu ne ko yaani ayyartahu bi ummi innaka mru'un fiika jahiliya danga ko sabote ngir yaayam dafa ñuul yow de moom ba tey jahiliya mbir ñi nga xamante ne dañu réer balaa islam di ñëw ba tey loolu mu ngi nekk ci yow jéggalul Bilal Abu Zar ñi jàng ñu ngi fi ñoom sëñ Ababacar dafa tëdd si suuf mu ne na Bilal jël tànkam bi teg ci kanamam bi
mu won ko ne moom moo ko gën Bilaal ne baalal naa la comme que rek mbir mi ba tey mu ngi ci yow dama bëggoon rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte suñ diggante politiciens yi bu ñu jaxase suñ diggante ngir ne loolu feebar boobu lañ gën a am fu nekk nii te ñëpp ñu ngi tiit incha allah suñ jeexalee bi dinañ def ñaan élection bii di ñëw yàlla na si yàlla def jàmm bokk na nag lu koy din mooy affaire xeet bi nañ ko tegee fële ku gën a ragal yàlla rek moo gën ci yàlla subhanahu wa taala même arab yi seen bopp su ma joxee misaal ci arab nañ bàyyi mbiru pël nañ bàyyi mbiru soose nañ bàyyi mbiru wolof wala saraxulle wala joola wala séeréer wala njaago ku la gën a ragal yàlla rek moo la gën ci yàlla subhanahu wa taala kon loolu laa bëggoon tëjee suma xutba bi yàlla nañ yàlla defal jàmm tey moom suñu demee nii dañ war a rendi suñu gàtte suñ koy rendi dañ war a ñëwal paaka bi di wax bismillah allahu akbar nga lekk ci yow ak sa njaboot nga saraxe si nga yóbbal tamit maslan sa xarit yi kon ñu xam ne mbir mi yàlla lañ si wut du leneen ak wéetal yàlla subhanahu wa taala kon lii laay tëjee suma xutba bi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim allahumma taqabbal minna siyamana اللهم تقبل منا عيدنا اللهم تقبل للحجاج حجهم اللهم اجعل حجهم حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور اللهم بارك لنا في أموالنا وذرياتنا يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم احفظ دولتنا دولة غامبيا اللهم اجعل دولة غامبيا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñu ngeen ndokkeel His Excellency président Adama Barrow ak nguuram bi ak njabootam bi ak ñëpp ñu nekk ci Gambia yàlla nañ yàlla defal jàmm jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah